asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma dimbali ci ma lay tudd ak a sant ak a rafetal sag jaamu allahuma ainni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik allahuma ainni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom day ngëpp suuf si ëllëg bis penc daa di lem asamaan ci loxol ndeyjooram daa di wax ne man maay buur bi ana wóor yi nekkoon ci kaw suuf xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqbidu llahu al arda yowma alqiyaama wa yatwi alsamaa bi yamini summa yaqul ana almalik ayna mulukul ard rawaahu Buxaari yi. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h58 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett tisbaar 13h23 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñett takkusaan 16h23 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h14 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent di soo 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin